ku ne insécurité amul ci Touba jamono bi da ngay wax lu la neex faat bakkan gang fi ne tulleeg màlle ci diggante daanaka ñaar fukki fan rek ak lu teg ñetti nit faat nañ fi seen bakkan ci anam yu ñaaw lool ki ci jiitu mooy ki nga xam ne moom lañ rendi woon ci wetu jumaa ji beneen bi nga xam ne ci ay bés bi rek la am ca Madiana ca mbaar ya dawalkatub saret boo xam ne da doon xeex ak moroomam mu jam ko paaka ba mu faatu teguñu ci ñeenti fan amaat ay agresseur yoo xam ne ñoo agressé ab borom tàngana ba mujjee fa daal di ñàkk bakkanam mbir yi nag doy na waar lool tiital mboolem askan wi te war nañ cee jóg saafara ko bala muy ëpp loxo saafara gi nag kenn jëkku ci nguur gi nga xam ne moo war a amal kaaraange mbooleem askan wi nga xam ne ñoo yeewoo ci réew mi jaarale ko ci ñi nga xam ne ñoo di takk der yi laaj bi kay mooy ndax ñoo ngi def seenub liggéey ni mu waree patrouille yi nga xam ne ñu ko doon def ci jamonoy couvre-feu bi baaxoon na lool waaye waruñ ko woon a yemale ci jamono boobu rek dafa nekk lool dañ ko waroon a saxal ndax ñoom takk der yi bu ñu occupé wul terrain bi defkatu ñaawteef yi daal di koy occupé def la ñuy def dañuy wëlbatiku ñoom takk der yi ñooy toppaat seen ginnaaw di leen di wër fii ci Touba nag liggéey bu bëree fi am ci seen wàll ndax dëkk bi léegi bëri na ay délinquant bëri ay groupe ndaw yoo xam ne dañuy laqatu ci ay tabax yu àggul di fa def lu dul noonu tux ak gens ak a naan ndax dañu leen war a bàyyi noonu rek ñuy def la ñuy def te ku ne xam ne ne nit su màndee wala mu gens ba àgg fenn fii amul lu mënul def ci lu ñaaw te dëkk bi quartier yu bari yooyu dem defkatu ñaawte yu fa nekk xam nañu leen dañu leen a bàyyi noonu fa la ñu leen di bàyyi duñu leen wax dara bañ def ay jéey ñu taxaw di seede naan jubul woon chef de quartier yi it am nañu ci part de responsabilité ndax war nañu saytu bu baax a baax quartier yi nga xam ne teg nañ ko ci seeni yoxo lu ñu fa gis ci lu dul noonu loo xam ne mën naa jur ak ñaawteef wala jëf ju bon wala ci doxalin loo xam ne méngoowut ak dëkk bi war nañu leen jébaane ak waa police wala gendarmerie ñoom it war nañoo di def seeni liggéey ni mu waree te état bi jàppale leen ci jumtukaay kilifa yi nekk ci dëkk bi it ñàkk kaaraange gi war nañu ci bay seen waar bu baax ndax war nañu saytu seen taalibe yi di xam ci li ñuy nekk di leen yedd ak a jubbanti te di leen wax dëgg saa su ne noona it la waree waajur yi nga xam ne saa su ne war nañ yar seen doom yi yar leen jàngal leen moo gën ñuy jiital wutub dërëm gaara sub saret boo dem fekk fa gone yu ndaw yoo xamante ni jamono bi waroon na leen fekk ñu leen di yar ak a jàngal wut xaalis nag baax na lool waaye yar ak jàng da ko war a jiitu ci nit ki ndax boo amee xam-xam yaru te jëfee ko yàlla mën na laa dimbale ci yenn jëf yu ñaaw yi faat gu bëri gi nag ñu bëri ñu ngi naan saafara gi mooy ñu indiwaat fii peine de mort maanaam ku faat bakkan ñu faat la waaye nag ci fàttali peine de mort amoon na fii ci réewum Sénégal waaye daanaka ci diggante 1960 ba 2004 bi nga xam ne ci lañ fi jëlee peine de mort ñaari nit lañ fi jot a faat ci peine de mort boobu muy Moustapha Lo miñ ne woon dafa bëggoon a faat bakkan président Senghor ci atum 1967 ak Abdou Ndafa Ndiaye mi nga xam ne moom lañ ne moo faat député maire bu Mbour di Demba Diop ci atum 1968 ndax kon peine de mort mooy doon solution bi su fekkente ne ñaari nit rek lañ ci jot a faat ci diggante 1967 ba 2004 ñaata nit lañ fi waroon a faat seen bakkan ci ñoo xam ne dañoo faatoon nit lu ci mën di xew daal jamono bi réew mi soxla na kaaraange gu mat sëkk rawatina dëkk bi nga xam ne moo di Touba dëkk bi nag jamono bi débat bi ci leneen la waroon a jëm lu dul ñàkk kaaraange waaye askan